سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الأجمعين وليكن في حركات سرمدا وسكنات وحياة أحمدا بحرمة البسملة المباركة يا مله خلق بلا مساركة xam naa ne kàddu yi day gàtt ndax toogaayu kilifa yi dafa yàgg te ngànt li daa bari ci ñoom te suba dañoo am lu mel nii tey ab tàmbali rek la waaye suba la bis bi moo tax toogaay bi ñu koy xool ak suba gan yi ñu war a toogal yooyu yëpp buñ ko séentoo jataay bi mën naa bañ a yàgg waaye jataayu ngëneel la jataayu tawféex la maa ngi sant bu baax yàlla di sant bu baax Serigne Touba di sant maam Thierno Birahim bu wér a wér di ñaanal Serigne Khalid Mbacke mu yàgg fi lool te wér noonu laa koy ñaanale Serigne Mountakha Mbacke di wax ne doon kilifa am kilifaa ko gën sax waaw doon kilifa am kilifa da koo gën waaye ñun am nañ fi ay kilifa yoo xam ne ñoo nekk sunu kanam te mooy ñii nga xam ne ñooy njabootu maam Thierno gi te yàlla def ñu ànd ak man ñooy samay kilifa sëriñ Mahmoudan mu sëriñ Khalid Mbacke ak sëriñ Muudu Mbacke mi moom sëriñ Soubayrou ak sëriñ Xaas mu sëriñ Dam Fati ak sëriñ maam Thierno Mbacke mi mu sëriñ Abbas ba ci sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mu sëriñ Bassirou Antañang ba ci sama rakk sëriñ Koso Mbacke mu sëriñ Khalid ak sëriñ Amsatu Mbàkke mi mu sëriñ Basiru Antañang ba ci sëriñ Subayru mi di sama doom fekk fi ay mbokk yoo xam ne Seydina Ali mu sëriñ Mudu Faati Xari ak sama sang bu baax bi sëriñ Cheikh Mbàkke di sa tub sëriñ Basiru di mboole ñépp nag di sant di jël cant gi di ko teg ci loxo sëriñ Mudu Kara Silla di ko sant di ko ñaanal di sant sëriñ Modou Habib Silla waaye di sant mbooleem njabootuk sëriñ Mapaate Silla gépp di ko teg ci loxob sëriñ Koso mi nga xam ne mooy xalifa bi di sant bu baax a baax mbooleem ndaw ñi nga xam ne ay sëti sëriñ Mapaate lañ te ñoo waral lii tey ñu jël ma dugal ma ci biir di ma wax ne ma dañu laa def invitation d'honneur muy loo xam ne lu ma rafetlu la di sant Cheikh Abdoul Ahad Guèye mii moom alaaji sëriñ Guèye Badar di sama xarit waaye li tax yàlla def ñu boole ma ci lii man dama bokk fii samay maam sëñ ma paatee doon seen sëriñ sama nijaay yi bokk ak sama waajur la dale ca maam Abdou Sàmb ba ca maam Mor Sàmb ñoom Ousseynou sëñ Matar Samb ñoom ñëpp rek sëñ Kara mi mooy seen sëriñ kon ñun dañoo bokk fii yàlla def na bi ma demagul ca daara ja it di jàngantu jaar naa fii ab diir boo xam ne am naa ko fii ci kër sëriñ Basiiru Silla ba ni ma demee daara waaye ma dem ba am fi ay rakk yoo xam ne ñoo man ak man ñoo bokk ndey sëriñ Moustapha mi ak sëriñ Àlla kon loolu dama bokk fii kon bu ñu ma ci boolee dama cee bokk bu ñu ma ci booliwu dama cee bokk kon ba ngeen ma ca boolee maa ngi leen di sant di wax ne bokk naa ci nag te tàmbali naa ko te dootuma ko bàyyee te insha allahu rabbi di wax rek ne kàddu gu gàtt laay wax goo xam ne wóor na Serigne Touba li ma bëgg lépp kàddu gi rek la mooy nu xam ne jamono jii nu toll day jamono ju yàqu sëñ Modou Kara Sylla wax na baat bu am solo am na sang bu dénkaane woon bi muy bëgg a faatu li mu wax lam ca dénkaan dafa am lu ma ca ñor jamono ngi ñëw joo xam ne du bokk ak seen jamono waaye ma jukki ca jamono jooju ne jamono jii ñu toll day jamono joo xam ne képp koo xam ne amoon nga maam mu sëñ Touba cëraloon ngay wuyoo ab sëtam bul xuloo bul xeex bul werante bul lijjanti itam loo xam ne wóor na la ne yow yaa ko war a def ndax li waral lii mooy jël maam ya lañ amoon am nañ ko ba noppi waaye sët yee war a góorgóorlu takk seen ndigg yi xam ne yàlla mi doon joxe
cër ya yàlla jógu fi. Sëriñ Tuubaa mañ toppoon ba tey la gën a man. maam Thierno Birahim mañ toppoon tey la gën a man. sëñ ma paati sil la mañ toppoon tey la gën a man. sët yépp war a góorgóorlu jiima fexe ba taggi maam yooyu wàññeeku seen biir. ndax sa maam bàyyi la fi ab tool di toolub dugub ngay sàq dugub ja di lekk ba fàtte jiwaat beneen tool boo xam ne ko fi bàyyil say sët ku ci nekk war ngaa xalaat ba xam boo fi jógee yaag sa maam la sa maam bàyyi woon lekk nga ko waaye li nga bàyyi yow lan la. kon sët bu nekk daa war a fexe ba sàkk ci yëfi maamam ji bu gënta bëri la maamam itam mu bàyyi fi dara waaye nekk ci maam yi tàgg jàpp ne ñun dañuy ndamooy maam te fekk la sunuy maam dara newut ci ñun lu dul aw sant waaye koo dugg ci xolam yërëm ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.